الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki Sénégal seen mbokkum jullit seen mbokkum sénégalais imam Khadim Ndiaye di sëriñ daara moo leen di nuyu nuyoo bu tedd bu dëppoo ak seeni maqaama yéen ñëpp. ginnaaw loolu mu am kàddu yoo xam ne dañ koo bëgg a yëkkateeti mu jëm ci woote boobu yi nga xam ne ministre de l'éducation nationale muy ministère bi yore njàngale mi daf koy woote ci càkkuteefu président pour ñu daje ak moom te jam ñaajo mu woo ci sëriñ yépp sëriñu daara yi woote bi egsi na ci nun waa rabitatul madaris al qur'aniya fi Sénégal muy kuréel gu jiite jàngalekat yi. Sénégal nag dëkkub kuréel la moo tax faaw ñu leeral kuréel gi ay daara alquran la jiite yoo xam ne ñi ci nekk ñëpp ku ci ne day xëy ca daara ja. kon ci turu kuréel googu gi nga xam ne sëriñ Bachiru Mbàkke moom sëriñ Mouhamadul Habib Mbàkke imam moo ko jiite teñ toftal ca sëriñ Abdul Aziz Touré ca Faas Touré sëriñ Mokhtar Naarlo ca Kokki sëriñ Bachiru Jang ca Njaareem man mi di wax ak yéen nekk fii ci Ndakaaru di secrétaire général mbootaay googu ñuy tudde Ligue des écoles coraniques du Sénégal ak bureau exécutif national bi ak conseil bi ak mboolem ñi bokk ci biir rabita bi yépp bi ñu jotee lettre bi nga xam ne ministre bi yónnee na ko ci càkkuteef gu président bëgg a dajeeg waa daara ji ci sababu bëgg ñu wax jafe-jafey daara yi mu xool lam ca man mu faj ko ak itam suñ doom jooju di soxna Ndate Cissé mi jóge woon Dubaay jël fa raaya wa xëy na ak ñeneen ñu mel ni moom ñu ndokkeel leen sargal leen. loolu nag ndokkeel gi ak sargal gi lu rafet la donte ba xale bi ñëwee léegi yàgg na lool waaye mën naa am calendrier mayu ko woon waaye jëmmi sëriñ daara yi seeni jafe-jafe ci turu rabita bi loolu moom itam yaakaar naa séentu woon nañ ko bu yàgg lu jiitu tey jii ay at ci ginnaaw. yàlla dogal na ku ne xam na ne ay yëngutu amoon na yu baree bari ci diggante ONG yeeg sëriñ daara yeeg gone yeeg yelwaan meeg leneen ba nga xam ne ñool ji bari woon na. président boole woon nañu ak premier ministre bin Abdoulaye Dione biñ demee bureau tam mboolem kilifa yi ma wax ku ca teewul sa ndaw teew na tàmbale ci président bi di sëriñ Bachiru moom teewoon na ci jëmmam ak ñeneen yu bari. kero rabita bi waajal na ci lël document boo xam ne biñ ko tegalee ministre bi ak yeneen collègue am yam fa bokkaloon ne ñu jàng ko ñu dégg xam nañ ne ñii day ay boroomi xam-xam lañ te li ñuy def xam nañ ko ñu rafetlu ko lool waaye boobaak léegi déggaatuñ ca dara. kon jafe-jafey daara yi jàpp nañ ne kon kenn umpalewu ko te solution yi itam jox nañ ci ay proposition yu bari. nii ñu wooye itam nuruwuñu barab boo xam ne buñ fa wuyjee pour problème mu daara lañ fay régler
waaye buñ ko fa doon régler sax mu baax waaye séentuwuñ ne jamono bi temps bi ci boppam ak woote bi ni mel ak niñ ko defee séentuwuñu loolu. naka noonu itam daaray alxuraan yi ñoom ñëpp ñi ngi wonk daara juñ ci jàpp ne moo ci gën a néew jafe-jafe moo ko ci ëpple ndax daara jafe-jafe nekkul xale buy yalwaan rek ñu jox ko lum lekk ba mu toog wala ñu ne way jur yee ña ngay fay ca internat ba kon daara ba amatul jafe-jafe mën na am ñooñe sax a ëppi jafe-jafe. kon jamono yi nga xam ne moom lañ weesu muy ñetti at yi weesu daaniki jafe-jafe yi ci la ëppe doole. Covid 19 jaar na fi tudd na fi njiitu réew mi doon na wax ak 1000 milliards yoo xam ne ñun ñëpp dégg nañ ko ñu jàppoon ne loola bari na loo xam ne xëy na liñ xamul xaalis a tax waaye 1000 milliards jàppoon nañ ne daara yi waruñ ci woon a am jafe-jafe ñoom ñi tëju ci benn barab di jàng te teewul am na daara yuñ tëj ba fii mu ne ubbi wut am na sëñ daara yu ne ci kaso bi yoo xam ne booba ak la ko jiitu ak ginnaaw bi la ba léegi te am na ci ñooñ atte wuñ leen bañ xam dañoo tooñ wala dañ leen a tooñ ñooñee ñëpp ña nga ci biir kaso yi tëdd. kon su fekkente ne lii moo am jamono bii nu toll bu ñu ministre ne njiitu réew mi dafa bëgg a dajee ak yéen ak ci anam gii nga xam ne ci la ko waxe rabita bi ci instance yi ma tudd biñ waxtaanee ci leetar bi xalaat ko ak yëgle bi lépp gis nañ ne lii kat du suñ mbir mu ñu war a wuy ji loolu du suñ mbir moo xam ne war nañ caa wuy ji kon ci kaw loolu ñu ngi yëkkati kàddu ci turu mbooleem kilifa yi ak membre rabita bi yépp di wax ne woote boobu du suñu woote boobu du suñu woote ku ne itam nag meneen mbooloo moo nekk ak individu boo doon am nga sa choix ak sa sañ-sañu dem wuy ji waaye ñu xam ne rabita bi moom ndawam nekku fa yónneewul kàddoom te itam bokkul ci wuy ji boobu nga xam ne nii am na ñu koy wuy ji bu leen neexee loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne ci turu ñi ma tudd ñëpp moom lañ doon jottali pour Sénégal gépp xam ko waaye monsieur le ministre tam ñu ngi lay xamal ne woote loo nañ la woote nga organiser loo nañ la organiser nga waaye ñun ci suñ bopp gis nañ ne ci jamono bii ñu toll ñu bëgg réew mi lañ loolu sax sëfu ta wax ndax ku toog di jàngale ba nga juddoo ba léegi mboolem jàngalekat yi ku ci nekk mën nañ ko waatal ne ba mu juddoo léegi daanaka état musta participer ci moom ba mu dalee baasin yor potam di yalwaan mbaa yalwaanut di jàng ba mokkal ba am xam-xam ba toog di jàngale musta seet ne mbaar ma ko tiim état ko defar wala mu seet ne état ko doon dundal wala mu seet ne état ko doon fayal muy jàngi mbaa moo ko doon wutal fourniture te mbooleem ñeneen ñañ koy defal wutal leen jàngalekat te buñ noppee ñu wutal leen liggéey mbooleem ñooñee impôt ya nga xam ne moom lañ leen di fayee doomi maanaam baayu gone yi di jàng alxuraan ñoo def impôt yooyee loolee lépp dañ koo muñ toog di jàngale waaye fekke wuñ leen saak dara maa lañ leen fekke day tudd ndimbal waaye ndimbali wàq la gën a nuru kon nag lii mooy kàddu yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu